kon dama len di doli wat wat tay dama ñew ak yeen ci problème bu data dafa doon lo xamanteni dafa neex te goor du ko bëgg ma bëggoon ñu jekk la data yi digënde data koy sax ci lay wax parce que katante du sal jour lay neex katante da la neex da ngay jëlal légui li ma bëggoon ñuy jëlal boy jëlal bo démé sa jëkkeer bu ñëwé wa aday tay am envie def dama len dam secret bo xamanteni dama len koy wax ma dilen ko jox waaw dama bëgg kenn ku ci nek nga am sa patu qualité bi ngay jël nga batiko ak ndox bamu rafet après nga soti ndox bi nga tour ndox bi légui da ngay out sungufu gowé bi nga xamné original lay doon nga jël sungufu gowé bi nga bolé ko quartier bi nga batiko diko bati bamu andon non noy nepp do to xamé sungufu gowé bi ak quartier bi bo démé ba xamé toko nga jël sungufu gowé bi quartier bi ték né après yow sa jëkë bu songo ba sét dang koy jox ben sous-vêtement bu wex tal mu sol nga la sa dara bu wex def sa pompe sambu ba mu neex yow nga sol sa lu rafet du bul sol lu sexe parce que kon lay xemme bu mu upp bo solo lu xees lu sexe ay simis de nuit ay estrin yooyu fu mu jaar da ko ciy def tay journée repos la maa ngi ñëw ci journée repos bi moo tax waro sol lu sexe loo xamante ni daf lay xemme bu mu upp nga xamal ni ko tay journée repos la léegi da ngay jël karité bi ak sungufu gooye bi nga xam ne yow bati woon nga ko ba pare nga jël ko nga daldi jël koy bi fasiyene ko ci frotté parce que yaram niñ koy frotté diko massage koy non lay laajé ñukoy frotté parce que koy leppam sidid la te sidid yoy day banku te bu banku moy waral sa jëkkeur du am du mëna def ci yow bu fekkon ka ni da dan sé yow 10 minutes ay 5 minutes lay sé yow mu daru te lool day fekk yow jotto go sa plaisir normal légi bo jëlé sax nga carité dafa bax te dafa am lu muy def ci nit gowé ku ne xamna ni dafa bax dafa am lu muy def ci nit nga jël ko non nga ko batté bolé ko nga lokati def ci sa loxo nga japp koy bi xool yi diko ci dampu jappal koy bi dampu ko ci di yégal ci kaw ak ci suuf di wacce bu ko yërem nak way do ko dampu bu bax da ngay tii ci koy bi di dampu fu muy jog ndank nga koy dampu muy jog ndank nga wëreel ci diw ci bu mu toy nga duw ci xoor yi daadi diw ci ciok muy nes yi nga wàcci ngon du ba du ci tuun bi da ngay jël sa baaraam bi laal ci tuuti karité daal di ubbi tuun bi di ko ci wëralee nii boo ko ci wëralee ba moom muy xawa tëb di luxluxoy nga xam ne kii am na lu muy yëg ci yaramam nga daal di ko ni war ma ginnaaw mu won la ginnaaw nga jàpp xotu taat yi nga di ko diw di ko baaje mu yëngatu di baaje booleel ma yaxu ndigg bi ak yax bi nga xam ne moo jaar ci tuun bi moom ngay boole jël sa benn baaraam bu mag bi di ko ci rëdd di bës muy ñëw di wàcc ci digg ginnaaw bi di ñëw ci xottu taat yi nga boole sa ñaari baaraam yi mag yi boole koog ñaari wet yi soo ko boolee ngay bës di baaje muy daal di neex ci moom nga ni ko tourné waatal nga jàppaat koy bi nga yëkkati ko xëcc ko baaje ko diw ko mu tooy ba mu tooy xeepp su ko defee koy bi day daal di jóg day fekk yow am nga musuwaar bokkut ak musuwaar yi nga xam ne légère yi tooy yi am mante yi noonu mooy musuwaar yi nga xam ne dañ koy jaay marché yu wow yi yooyu ngeen di jënd après boo ko jëndee mu jaaxaan nga jël musuwaar bi lëmasal ko ci koy bi yow nga daal di jël sa benn drap bu oyof bo la ma see mu soir bi si koy bi ba pare nga gis dara bu oyof daal di koy lal ni ko bébé mon chéri mon pa mon cœur mon fleur de mon cœur tëdël bu suba ñu eggale ko parce que tey jeune repos la dama bëgg nga nelaw su ko defee day am envie nelaw te gis nga bu xëyee bu nelawee ba yeewu koy bi danaan fat fexeel nga njëkku koo yeewu boobu mu la katt ci lal bi bu la njëkkee yeewu rek dalay katt fexeel nga njëkku koo yeewu boo ko njëkkee yeewu duyal ko paanu ndox mu dem sangu ji xoolal gis nga bu xëyee ba wéeti sarbet bi si buntu toilette yi gis nga bu ci xëppee ndox day jóg taxaw nga fekk ko ci duus bi naan ko ma jox la sarbet bi wala ma jox la saabu bi da ngay gis mu profito rek xëcc la su la xëccee bañal dawal bul nangu boo ñëwee dalay kat su bu la katte foofu di neex muñ ko ba guddi su guddee bu lay katt katt yu neex la lay katt yu yàgg yu jël temps.